anda lan la yow ah lan la wax la man sa papa ma mbéy ci sa papa la nga def ba mu bañ la ku mi taalaat waxal mu ku sa mo lay bañ wuy sa ba ni Allah di daw jëmbal la bari nge la ko japp yo jabe jawde la tingore ne la ko tata ban le ko rego waf la tu ri la tu kan waf la tingore de ba ciar bu rere fan ndax buñ démé ba gisatul ko yow lañuy sét tin la nga dogon borom may ma la sabaat yow may ma la sabaat te xam nga li tax mënuma la may sabaat xoto bëgguma wax sama métit benn yoon ndax ñoom buñ jooyee rek dafay am naqari léegi yow ñaar fukk laa lay jox bàyyi ko waa jaral na la ay daw barke alxuraanu karim bis bu ñu dajee di nga xam yow doo lekkee xaalis bi noonu muy rees waay du la jig barke alxuraan yow li ma sonn ak li ma dox ak li ma lijjanti yëpp barke alxuraanu karim kii du ma ko bàyyi. waaw kon yow da nga bëgg indi tànk trahison. gis nga man du ma nday ku ñuy rendi di nday jéggi. nga dox yow loolu dégg yow yaa nday dox. noppi yow man ragalu ma la. noppil yaa gën a xam ne man nday ragalu ma la xoolal man yi ngay rendi di nday jéggi bokkuma ci. nga dox yow wàccal place bi. tërë bërë waaye kii sa taw laa ko jox nekk ak moom ci biir néeg bi daa nga ko moom bëgg a jël sama tantaw man Sénégal dama ko bugg ok. xaw ma def roon. est-ce que xam nga ne yow fii kii nii. ah bon xam nga loolu. et je le serai rien que pour toi. ah bon. oui. ah mais dina gën a nooy nag. d'accord à tout dans. ok on se capte après